histoire bi nag histoire la boo xam ni ndeysaan bu daw yaram lool di histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk maa xam nga ni benn bis benn arab yi mooy arab boo xam ne kaw la moo joole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy métti sax naka la demee mooy dafa amoon benn arab boo xam ni benn naar boo xam ne kaw la bi maanaa bokk si ñi nga xam ne ñoo dëkkee si ville bi si village yi la nekkoon ndeysaan mu ñëw benn bis nag si kaaba gi di wër kaaba gi di wax naan yaa rabbi yaa karim di woo suñu borom naan ko yow suñu borom yow borom mbaax gi yow mi baax mi di wax loolu yenn changement bi nga xamee ne ñëw na pour wër kaaba gi daal di gis arab bi boobu noonu mooy naar boobu nga xam ne si village waa la bi nga xamee ne gis na ko muy wax yaa rabbi yaa karim yenn changement ndeysaan borom xolu ñeewante bi mu bëgg kontaan loo ki nga xam ne mooy village waa bi naar boobu mu commencé di wax di répété mooy yi nga xam ne moom la naar bi doon wax yaa rabbi yaa karim ndeysaan naar bi gis ko mais fekk na moom xamagul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko gisee daal di dem beneen côté mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy yàqal quoi si moom mu commencé waat foofu commencé waat yaa rabbi yaa karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat si côté boobu noonu naar bi demaat beneen côté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkaat ko foofu yaa rabbi yaa karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di répété li nga xam ne moom la doon wax naar bi nag bi nga xamee ni dem na ba affaire yi soof ko mu daal di jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais boobu yëpp loolu yëpp nag xamagul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jàkkaarloo si la daal di waxee ni yow góor gi buru woon nag leeraay bu nekk sa cëlmaay buru woon nag sa lexe yu rafet yi yu xonq yi koron dey dinaa dem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam plainte ko na ko li nga may def nii bëgguma ko allahu akbar mbokk mi te xamul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow lan ngay wax ni lan moo tax ngay def lool mu ne ko parce que yow yaa may yàqal bi maanaam li ngay def ni man bëgguma ko yaa may déranger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow kanaa xamuloo sa yonent mu ne ko sama yonent de gëm naa ko avant ma kaa xam waaye tamit dëggal naa mboolem li mu indi avant maa dajee ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ko waxee na ko man mii maay sa yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arab bi villageois bi non gëmeewu ko sax commencé di fóon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si bopp bi si non façon maanaam comme nit boo doon wër benn nit rek ba xëy rek mu taxaw sa kanam nu mu lay bettee arab bi noonu la doon def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow bul def loo xam ni ñi nga xam ne ñoom xamuñ seen diine dëgg-dëgg noonu la ñuy def mooy ñi nga xam ni dañuy màggal seen buur yi di wàcce seen bopp lool di leen jox cër yoo xam ne yelloowuñ ko nee na bul def loolu léegi nag si la ko waxee ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ma yónni man lañ yónni si yéen damay toroxal wàcce sama bopp dama nekk fii di réylu ndeysaan arab yi dafa kontaan lool si la ko ñu toog tuuti rek Jibril alayhi salaam daal di wàcc ñëw si yéen sallallahu alayhi wa sallam na ko assalaamu yuqri'uka assalaam yàlla mi nga xam ne mooy jàmm mu ngi lay nuyu bu baax a baax waaye tamit di la wax ni waxal arabi bi villageois bi na ko suñu lewet li ma lewet man yàlla bu mu tax mu jàpp ni du ma ko régler si ay jëfam bu mu tax mu jàpp ni du ma ko àtte mukk déedéet waaye lépp baax bi ma baax bu mu tax ni bu mu jàpp ni loolu mën naa tax ma ñàkk koo àtte yamal xiyaam bi nga xam ne sansam Jibril wax na ko loolu moom tamit mu daal di koy wax arabi bi bu mu ko waxee arabi bi ana lan la arabi bi lu mu ko tontu villageois bi lu mu ko tontu mbokk mi maa xam nga mooy lan seetetet def na ko yàlla su ma naree àtte man it dinaa ko àtte yàlla su ma naree régler ma régler ko man it allahu akbar yenn sansam dafa tiit sax mu ne ko yow la ngay wax ni kan mooy régler kan mooy àtte kan arabi bi noxo yenn sansam defal nànk yàlla su ma réglé ma réglé ko su ma àttee ma àtte ko yenn sansam dafa jaaxle sax ndeysaan mu ne ko yow nag ngay mën a àttee yàlla te fekk na avant loolu Jibril alayhi salaam ba mu ñëwee li nga xam ne dama ko fàttee wax mooy def na ko waxal arabi bi na ko yàlla nee na mboolem la mos a def si lu ndaw si lu rëy lu tuuti lu ngand lépp yàlla dina ko àtte arabi bi nag mu ne ko ni may àtte yàlla mooy yàlla su waxee ni force dina régler samay bàkkaar man tamit ma àtte ko si njéggalam
su naree àtte samay ñaawteef yu bëri ma àtte ko si baaxam waaye tamit mu ne su ma naree àtte si sama nay bi ma nay ma àtte ko si mbaaxam. allahu akbar innocence am daal di jooy métti. su la ñu waatee moom Jibril alayhi salaam na ko assalaamu yuqri'uka salaam yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy jàmm mu ngi lay nuyu yow innocence am di la xamal ni yàlla suñu borom nee na nga bàyyi sa jooy mu ngi yëngal aras tax na ba malaaka yi sax instant bi mënatuñ nekk. allahu akbar si la daal di waxee mu ne ko tamit waxal arabi bi villageois bi na ko yàlla nee na bis ni ki tey du la àtte yawmal xiyaam du la àtte te yooyu doo ko àtte te yawmal xiyaam moom mooy nekk sa àndandoor yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si biir aljanna. mbokk mi subhanallah kan ana ma akramallah ana lan moo gën a tedd yàlla kan moo gën a baax yàlla suñ borom ak cofeel bi nga xam ne am na ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tee bi nga xam ne tee na ko mbokk mi wallahi lii day histoire la boo xam ni mën nañ si jëlee ay jàngat yu bëree bëri moo tax tamit may sàkku si yéen ku nekk rek li nga xam ne moom nga gis ni moom moo gën a kii si histoire bi moom nga gën a marqué bind leen ko si commentaire yi te ngeen abonné chaîne bi like vidéo yi su ko defee ñëpp mën see jëriñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.